képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. yéen ñi bàyyi xel Mbacke Kadior TV fu ci waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi lay nuyu di la ziare ay fan rek ginnaaw bi Serigne Mamour Mbacke moom Serigne Fallou génne àdduna yoroon mboolem lu jëm ci daaray alxuraan yi de Serigne bi dénkoon ko ginnaaw bi ndigal li Serigne Mountakha Mbacke xalif général des mourides yeesal na ko ci Serigne Modou Xabbaan moom Serigne Fallou Mbacke ngir liggéey bi Serigne Mamour yoroon mu yor ko. kon liggéey bi nga xam ne Serigne Mamour Mbacke moom Serigne Fallou yoroon na ko mu jëm ci alxuraan ji ak mboolem lu aju ci daaray alxuraan yi Serigne Mountakha Mbacke xalif général des mourides ndigal loolu yi dénk na ko Serigne Modou Xabbaan Mbacke moom Serigne Fallou ñu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér daam ci ndam ak mboolem kilifa yi ak mboolem taalibe yi. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.